yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. ba tey nag ci wàllum xibaar di leen fàttali nag yéen a ngi seen bii di Liberté TV maa ngi lay ñaan nga daal di abonné wu activer cloche de notification yi. ba tey ci wàllum xibaar ginnaaw grève de la faim bi nga xam te ne nag Ousmane Sonko nekk na ko tax ay avocat am ak ay jegeñaaleem rawatina moom mi di Juan Branco taxaw nag ñaan ki nga xam te ne nag moom mooy Ousmane Sonko ngir nag mu génn ci grève de la faim boobu mu nekk ngir nag wérgu yaramam moom mii di njiital Pastef li nag di Ousmane Sonko taxaw na temm ni day continuer li nga xam te ne nag moom mooy grève de la faim boobu lay ndaxte nag moom mii di Ousmane Sonko ginnaaw nag ba mu xamalee ay nit ci foofee sa kaso ba ngir ñu gunge ko ci grève de la faim boobu moom mii di Ousmane Sonko wax na leen ni képp ko nga xam te ne nag gunge woon nga ma ci grève de la faim bi le mën ngaa arrêté maanaam mën ngaa commencé lekk ak naan waaye man mii Ousmane Sonko damay continuer li nga xam te ne nag mooy grève de la faim boobule kon nag moom mii di Ousmane Sonko jël na ay décision am ngir nag continuer li nga xam te ne nag moom mooy ab grève de la faim boobu nga xam te ne moom la si la nekk ginnaaw nag ay jegeñaaram ak ay avocat am moom mii sax di Juan Branco ñaan na ko mais moom mii di Ousmane Sonko la xamal mooy day continuer li nga xam te ne nag moom mooy grève de la faim boobule ki xamle loolu nag moom mooy El Malick Ndiaye nekk nag porte-parole bu Pastef moo xamle lool ni moom mii di Ousmane Sonko moo daal yëkkati yooyu kàddu que ni moom mii di Ousmane Sonko nag kon fas yéeneegu la arrêté li nga xam ne nag moom mooy grève de la faim boobule kon nag moom mii di njiital Pastef li da koy daal di continuer li nga xam ne nag moom mooy grève de la faim boobule donte nag baaxul ci wér-gu-yaramam ak ci kaaraangeem mais moom mii nag di Ousmane Sonko lam xamale loolu la mooy que ni moom day continuer li nga xam ne nag moom mooy grève de la faim boobule mu nekk mu doon nag loo xam ne ni doon na jéggi na dayoor trop te triste na lopp ci moom mii di Ousmane Sonko kon nag loolu moo gën a fës mbokk yi ngeen wéy di abonné wu di